nga xam bi édition 2025 bi ni nga ko gisee nii noonu lañ ko préparé mooy maanaam comme effectif bi ñu yóbbu woon daaw rek moom la ñuy maintenir ak pour yóbbuwaat ko bëgguma wax nag nombre car yi mais effectif bi ñu yóbbu woon daaw rek moom la ñuy yóbbuwaat ñu ngi yaa ngi gis ñu ngi nii di liggéey yaakaar naa ni ñu ngi nii ci finition yi yàlla dafa def ren ñu def ko ay ticket ku ñëw booy ñëw da ngay indaal si ticket yi day am numéro oto bi am numéro place bi ngay yéeg boo ñëwee da ngay ñëw dugg ca oto ak sa place nga toog. waa yoon bi ñu ngi jaaree yoonu Tiwaawan bi route nationale la ñuy jaar Tiwaawan parce que beneen yoon bi dafa am problème moo tax national la ñuy jaar Tiwaawan pour mën a dugg biir Ngaaxam incha allah. ngir dëggal maam ñun daal bayti maamur la nuy siyaar fi tey ngir dëggal maam bismillaahi maa ngi way Seydi Maamur ak këram jox ko ak njukkal te naa yaa ma wan si diine jeefi la jool mi jàng xewoon fii la naafaloo Seydi Maamur ay turam bu ma soppal roowalaay fii la jool mi jàng xewoon li nga xam ne lii xam nañu ko ci Seydina Issa Rouhou Laye ibnu imam allahi kullu imamu imamil haramayni li ñu ci xam mooy bàyyi Seydina Issa Rouhou Laye day bi nga xamee ne ñëw na fii man dund na ma ak moom juróom-ñaari at waaye li ma mën a xam ci moom moo di ba yàlla dogalee mu ñëw Ngaaxam am na fi ñetti at yetaat yi mu fi am kër maam Mamour la ko nekk maam Mamour ko doon jiite julli waxtu yëpp waaye nag ba ñetti at ya matee ba dogalob suñu borom ba yëgsee Seydina Limaamu génn àdduna ñu daal di jël Seydina Mandione daal di jàpp ndaw yónnee su ko Ngaaxam ndaw la ba mu ñëwee Ngaaxam fekk Seydina Issa ci palaasu jullikaay bi ba mu ko nuyoo jàmmanteeg moom mu ne ko luy tànk yi mu ne ko Seydina Mandione day moo ma yónni nee na sunu baay Limaamul Mahdiyu ñetti fan a ngi nii waxul lekkul naanul Seydina Issa ni ko loo wax mu ne ko Seydina Mandione sa rakk ja nee na neel Seydina Issa Rouhou Laye sama mag ja Baay Laay day ñetti fan a ngi nii waxul lekkul naanul Seydina Issa ni ko budda kay laay ma borom xamal na ma ko sama baay génn adduna bi boo déggee Serigne Abdoulaye wax fii wayu ci wayu wa ma naan fii la jant wàcce woon suux ci Seydina Issa weer wa wàcc suux ci Mamour Jara fi diini ji loolu Serigne Abdoulaye ko fent jox ko Mamadou Laye mu di ko sikare waaye nag jàmbaar ji nga xam ni fu diine Baay Laay yegg moo ko fa yeggale mooy Serigne Abdoulaye diini ji fu mu dem ci adduna laa wax Serigne Abdoulaye fa yóbbu coow li bari na wax ji bari na waaye Serigne Abdoulaye mooy nañu koy waxe ci Serigne Abdoulaye mooy lamp kër Seydina Limaamu rek nan ko waxe noonu lamp kër Seydina Limaamu mooy Serigne Abdoulaye toog na noog moom nag waxtaanam nag bari na ci lu nu mën a jàpp bari na ci lu nu mën a wax waaye day bi ci gën a am solo ci noonu bi nu fàqee nun ñëpp bëgg a dëkk saw danu ni déedéet toog leen Ngaaxam ji lépp dee leen fi fekk moo ko wax mu dugg ci sa nopp bii laaju ma ko kenn niwu ma kenn lu Sëñ Abdoulaye wax Sëñ Abdoulaye dani Ousmane mun njaay ma ni ko laay nooy ñaari woykatam yi ngeen di dégg ci woykati Ngaaxam mu ne am na ngeen toog Ngaaxam lépp dee leen fa fekk te booba dëkk bii kat ay sàkkat ay dóor néegi ñu xadde ay xadeen booba moo fi am tey jii nag xool leen dëkk bi ni mu mel la Sëñ Abdoulaye noonu toog leen Ngaaxam lépp dee leen fa fekk tey jii dëkk baa ngi ne ràññ taax yaa ngi jëm kaw nan sant yàlla ak Baay Laay ak Seydina Issa
ak Serigne Ablaye. kuma soppal roowu laay saa maam li maamu laay danoo. asalaamaaleykum Laye Makhtar ginnaaw ba ñu sant yàlla julli ci maam Baye Laye alayhi salaatu wa salaam ñu ngi ñaanal Serif Abdoulaye suñu weexu bët suñu meññantam xol yàlla na yàlla dolli leeram ñu ñaanal Duudu mu Seyna Mandione yàlla na yàlla dolli leeram ñu ñaanal Mamadou Lamine mi fi nekk suñu xalifa ñu ngi koy ñaanal yàlla yàggal yan bi oyofal téen bi lool barke maam Baye Laye alayhi salaatu wa salaam di leen sant nag yéen waa Laye Digital ndax ku nekk gis na seen liggéey bi ngeen di liggéey ci diine ji ñu ngi ñaan yàlla macha allah Laye Digital daal ñu koy dégg fu ne ci barke maam Baye Laye di am mbégte nag ci interview bi ngeen ma defal tey jii ci Ngaaxam muy édition 2025 di ñaan yàlla bu mu nekk suñu dernière édition yàlla nañ fi ñëw bay raamaan ci barke maam Baye Laye di am mbégte lool di wax dëgg yàlla ku ñëw ci béyte doo am difficulté moom amuñu ko difficulté bi nu am daal mooy mbégte la sant yàlla ndax maa ngi fi nekk présidente conseil des femmes bu 2e section Al Ansar Mame Fatou Mbengue nekkaat en même temps présidente comité de gestion maison de la femme Mayor bu Cambérène di sant yàlla bu baax di julli ci maam Baye Laye di wax ne ñun daayira Limaamu bu Cambérène daal wax dëgg yàlla mbégte la ñu jógee Cambérène mbégte la ñu duggee Ngaaxam ndax bu ñu demee bañ naan Cambérène andi na 19 bis kooku sant yàlla la ndax comme dañ ñu bàyyi Mamour Jaxate mu ngi Ngaaxam te ku ñëw bi sa yaram araamal na safara moo tax ñu manul sax dañoo jéem a ñëw. Ngaaxam moom doon na dëkk boo xamee ne comme la nga xamee ne moom la Seydina Issa Rouhou Laye alayhi salaatu wasalaam dajoon ba egsi fi moom la taalibe yi di daj ba egsi fi ndax taalibe yi loolu lañ ci gën a bëgg sax donte fa tabaarakallaahu li nga xamee ne yoon wi jamono bi ñu toll neex na lool sax ak par rapport bi nga xamee ne mag ñu tedd ñooñu daan nañ ci ñëw fii nga xam ne ci Bayti Maam ñëw Ngaaxam ne ñu ko préparé avec une forte mobilisation macha allah parce que xale yëpp nekk nañ ci suñu ginnaaw ñu def ay bus yu bari macha allah presque Malika ñëpp xale yëpp génn daayira yëpp muy daayira Ansaaru Laay daayira xadara bi mu jaay diin ñëpp génn kër fi ñëpp génn ñu àndandoo ñun ñëpp ñëw Ngaaxam pour ziyaare si Bayti Maam. organisation bi nag mënul yomb li tax mënul yomb mooy jamono dafa toll foo xam ne léegi jeunesse bi gis nañ engouement bi nga xam ne am nañ ko ci diine ci xale yi nag fa tabarakallahu yàlla def na surtout jamono bi nga xamee ne mooy fekk ne école tëj bon mbooloo mi dafay gën a bari mbooloo mi dafay gën a tar yàlla def na nag ñi nga xam ne mooy daayira Yoff ñu ànd ak ñi nga xamee ne ñooy responsable daayira yi ànd ak président daayira yi mais ànd ak ñi nga xamee ne ñoom la yàlla teg ñuy njiit ci daayira yi Yoff nag bi ñuy ñëw ren ci 2025 bi andi nañu lu toll ci 6 bus yoo xamee ne moom la ñu andi fii ci Ngaaxam fa ñu daan dal itam fa la ñu dal ndax Ngaaxam moom yàlla def na waa ñun fi lañ fekkoon suñuy waajur di fi dal ñun itam fi la ñu nekk di fi dal boobu ba tey. comme xale mooy yor réew ëllëg xale mooy lépp ëllëg te ak nouvelle technologie bi ñu nekk du affaire mag affaire xale la boo gisee ne xale yi ñëwee Ngaaxam parce que man vraiment je suis ému bi ma duggee ci car bi fekk fa ay xale yoo xam ne même pas 12 ans ñëpp ku nekk na ngay dem découvrir Ngaaxam kon loolu bégte la ci ñun. di wax ne jeunesse Layène comme ni ma koy waxee ku ñëw si man sama fierté lañu parce que defe naa tey jii am na jeunesse nga xam ne boo fi demee ñu ngi ci leneen mais xale yi gën a ndaw xale yi surtout xale yu góor yi koo wax ñu Ngaaxam boo gisee mbooloo mi dugg Ngaaxam tey nga xam ne jeunesse Layène Baye Laye rek moo nekk seen bopp. émotion bi ma si am moom rëy na torop parce que boo gisee bii mobilisation muy ñëpp axlu laay gi yëpp ñoo mobilisé wu maanaam daayira yëpp ñoo mobilisé wu. boo ñëwee fii macha allah Ngaaxam léegi événement boo xamante ni la presque mën nga ni mooy 2e événement wu Layène à part appel kon nag macha allah mobilisation bi da nga siy am émotion bu rëy ndax léegi moom Ngaaxam dafa màgg. moyens yi nga xamee ne nag moom la ñu àndal di ñëw yàlla dafa def xale yi mënaluñ seen bopp lu ci bëri seen waajur ñoo koy def waaye ñun nag yàlla def na ci suñu biir organisation jamono bu ci nekk bu ñu waree génn. ci ay jàng moo xam Ngaaxam la moo xam Mbengeen la moo xam feneen ak feneen dañuy fexe ba xale yi li nga xam ne paas bi nga xam ne moo gën a yomb moo gën a dal xel moo gën a jàppandal ñu def ko ci ñoom ngir nga xamee ne incha allah ñëpp dinañu mën a àgg Ngaaxam ci jàmm waaye delluwaat ci jàmm itam dalwaay bi itam comme ni ñu ko xamee rek parce que ku ci nekk booy génn di dem ay jàng
da ngay ñaan yàlla dem ci jàmm ñëw ci jàmm waaye kenn mënul wax ne la ngay dundee seen kër wala nga la ngay dundee sa kër moom ngay dundee ci bërëb ya nga xam ne moom ngay dem du mën a nekk doon foo ak jaayante am ci foo li nga xam ne ak xéewalu am ci foo nga xam ne leneen ak leneen am ci ba xale yi mën a dund ci jàmm ci li nga xamee ne mooy nga xam ni c'est pas évident nga yor ay xale yoo xamante ni ay moyen de 10 ans nga indi leen presque benn oto boo xamante ne ay moyen de 10 ans nga indi kon c'est pas évident pour nga ñëw sensibiliser leen indi leen ñu ànd ak dal ak yar ak teggin ñëw pour ziar si kon nag dañ si jaajëfal bu baax su responsable yu góor yi macha allah di jaajëfal ñëpp tamit ñi nga xamante ni ñoo ngi jàpp ci liggéey bi muy responsable daayira yu jigéen yi responsable daayira yu góor yi ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di wax xale yi mention spéciale. di am mbégte lool di ñaanal nag sama nijaay comme ni ma ko waxoon may wax fekk ko fi di ñaanal waa yëmbal yi nga xam ni ñoom ñooy sasoo lii nga xam ni sang banque tegoon ci loxo yaa mati libaas ca mbarga mu jóge fi ñu tekk xale yi yëmbal ku mel ni Këlu Jóob ku mel ni ñoom Fatou Ngom ak mag ñu nekk seen ginnaaw ñoom ñu ngi leen di ñaanal di wax mention spéciale yëmbal ndax ku gis mbooloo mi nekk fii wax dëgg yàlla daanaka dañ koy xaw a dendaleeg appel te kenn jógewu fi wax dëgg yàlla am dara lu la naqari ci lépp nag parce que dëkk yu mel nii ku ne xam na ne metti na mais vraiment amuñu kenn ka nga xam ne dina jógee ngaa xam wax dara ci ngaa xam kon ngaa xam mention spéciale. comme école tëj na dañuy sensibiliser xale yëpp ñuy ñëw ci daayira yi parce que diine rek moom mooy dëgg parce que li naan diine ja xale ya ak mag ñu muus ya kon nag bu nu nekkee vacances bu nu ëndee nombre bi yëpp dañuy xam ni vacances yi moo tax nga xam ne xale yi léegi ñoom ñëpp ñu si diine bi di leen jaajëfal bu baax a baax di leen gën a sensibiliser mais ñu gën a góorgóorlu ci diine ji incha allah. donc bu ñu ko tënkee daal mooy ne alhamdulilahi rabbil alamin ci nga xam li nga xam ne moom la ñu nekk ci organisation ci li nga loo xamee ne tànn nañu ko war ko def ci diine ji lañ cay ñaan rek mooy lépp luñ ci ñaan yàlla na yàlla defal ñu ko yàlla sàmmal ñu suñu xalifa Seydina Mouhamadul Amin ibnu Seydi Aboubacar yàlla sàmmal ñu njabootu Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ku tedd ki nga xamee ne rek mooy général bi Baye Diène Thiaw mi nga xamee ne mooy borom dénkaane bi yàlla nañu ko yàlla sàmmal mook magam di tedd ji ak Baye Seydina Laye mu teddam yàlla na ko yàlla def ci barke Seydina Limaamu di remercier ñëpp di remercier daayira Ansaarulaay surtout macha allah di ko jiital ci suñu responsable moral Serigne Magu di ko teg rakkam ji Soxna Jaara nga xamante ni waañ bi tey moom moo ko porté comme ni mu taxawoo ngejj ga la ñëw taxawoo ko waañu ngaa xam bi macha allah mairie baykaak moom mu yabal ñu ba pare ñëw nag fekk si nu léegi lañu fekk si waañ bi moom tamit ñu koy jaajëfal bu baax ak rakkam kumbalaay di jaajëfal waa waañ bi yëpp macha allah di sant ñëpp di gërëm ñëpp. waaw mot de la fin bi mooy di leen sant di leen gërëm di waxaat rek ni yéen sunu fierté ngeen moom mboolem xale ya nga xam ne vraiment noonu ñoo nekk ci lu mel ni nii ngeen yor yéen sunu fierté ngeen. defe naa bi ñu nekkee ci diina ji sax gaa yàggul ndax 69 man ci laa dugg daayira te wax dëgg yàlla bu ñu xoolee maanaam yokk gi ñu yokk bu dee 100% damay wax ni yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci lu mel nii yéen a yor 90% yi kon yàlla na yàlla jàppale leen yàlla na yàlla yokk seeni projet ci barke Maam Baye Laye di wax Laayeen yëpp nag nañu ñëw jàppale Laayeen digital parce que man defe naa dama koy wax samay message ci fu ma nekk damay wax loolu ku xool site internet yi xool fépp fa nga xam ni ñu ngi fay vulgariser woote Seydina Limaamu di fa vulgariser liggéey Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam war nga jàppale Laayeen digital di lancer waat appel di wax cri de cœur laaka dina Laayeen yëpp ñëw jàpp ci Laayeen digital ndax seen liggéey moom macha allah yàlla na yàlla jàppale leen ci barke Baye Laye war na Chérif Abdoulaye ñu sant yàlla di julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam di sant ku tedd ki Maam Libaas Baye ñun suñu général ci ndigalu ay waajuram xalifa bi Baye Mamadou Lamine di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak ahlu bayt Seydina Imaam Mahdi alayhi salaatu wa salaam bi yëpp ñu ngi nii tey fii si Ngaaxam man mi di wax ak yéen may Abdoulaye Sène président organisation ASCAGL association au soutien du khalife général des Layènes
ñu ngi nii tey ci Ngaaxam ci ndigalu ku tedd ki rek suñu général Mame Libasse ñu ngi fi ñëw jeudi soir lañ ñëw bu ñëwee nag ci egsi nañ fi ay 22h incha allah rabbi ci kàttan yàlla ñëw nañ fekk nañ fi sëñ Njàmbe ñu dalal ñu ci jàmm ak salaam ba ñu xëyee nag ci kàttan yàlla ci la ñu commencé li nga xamante ne mooy liggéey bi ajjuma lañ ko commencé ci suba gi vers 8h ci kàttan yàlla pare nañ ko avant ñuy julli juma yàlla defal nañu si ndam lu mucc ayib incha allah rabbi normalement suba dimanche ci fajar gi buñ jullee bagage bu pare ci lañ war a tàggatoo ñaan daati delluwaat kër ga pour mën a préparer événement yi nga xamante ne moo topp suñu ginnaaw coono yi ñu remarqué ci liggéey bi coono mbégte la yoon bi sori na neex na ndaxte looy liggéey ci diine rek dafay neex ay xale lañu toll suñu diggi doole bàyyi suñu lépp nag ngir yonentu bi yàlla bi ñëw fii ci saaba yi ñëw fii pour ñëw jaayante ak li nga xamante ne mooy suñu xalifa yi fi jaar yépp doon def ba mu yëg ci tey ci Baye Mamadou Lam Amin ñu ñëw fi aussi mottali loolu ñun ñi nga xamante ne yàlla ñun la nattoo coono bi ak liggéey bi ñooy jëkk a ñëw pour mën a préparer li nga xamante ne mooy terrain bu ñu ko xoolee nettoyer ka préparer ka defar bâche tube yi installer ka ñii sonoriser ñëw sonoriser ñii de électrifier ñëw électrifier organiser que daayira yi dugg si kër sëriñ bi ñëw waxtaan buñ paree ku nekk yéegaat seen oto dem ñun ñu ñëw dindiwaat suñu bagage yi nga xamante ne moom lañ fi indi woon muy tube yeex bâche yëpp yebaat si oto yi yebaat personnel bi après delluwaat suñuy kër loolu mooy mission bi nga xamante ne moom la ñu Mame Libasse sant ci ndigal ay waajuram xalifa bi tey incha allah rabbi dinañ ko matale ci kàttanu yàlla ci barke Seydou Abdoulaye différence bi nga xam moom c'est spécial nga xam la remarqué muy jàng yoo xamante ne li muy métti lépp du tee nit ñi dañuy ñëw te loo fi baasit du doy chaque fois daan nañ indi ay 12 bases mais jamono yi yëpp bii année bii passé ak bii yëpp 15 bases la ñuy indi jëm kaw te loo fi base chaque fois da nga koy xeeb nit ñi dañuy dugg ba ñenn ñi des si biti mu nga xam moom daal moo bindoo noonu yàlla nag moo xam dëgg mais c'est spécial moom nga xam yëf yi moom li ñu gënal aussi it mooy que ne ci ndigalu kilifa yi rek fuñ ko mën a yóbbu ak fuñ ko mën a defe rek ñun bu boobaa on est prêt ci matériel ci logistique ak lépp waaye nag ndigim amaguñu ci ndigal dañuy déglu kilifa yi ba nga xamante ne luñ ci am ci ndigal rek bu boobaa ñu yóbbu ko foofu te dinañ ko defal foofu nu mu gën a ak nu mu gën a mucc ayib daal. waa ren moom am nañ ci changement boo xoolee fi ñu daan def estrade bi ren sax changé nañ ko pour mu gën a am espace daayira yi gën a mën a dugg ba pare fu nga xamante ne mooy jigéen ñi ñooy ëpp tout le temps yokk nañu aussi côté boobu ba nga xamante ne dinañ am nañ yaakaar ne daal ren ci kàttan yàlla dinañ toog bu normal ba pare aussi yëkkati nañ ko hauteur ba nga xamante ne tàngaay du sonal nit ñi waaye nag yàlla mooy dogal climat bi moom du suñu climat mais ñun def nañ suñuy pexe yëpp ba yëkkati yëf yi ci kaw xamante ne bu dee climat bu normal rek doo am benn problème daayira yi moom déggoo mën a ngaa xam c'est spécial lu ñëw ren day yokkuwaat année ba ca topp loolu moom yàlla ko def ci ngaa xam ba nit ñi moom da ngay defar rek waaye mënoo leen defaral ba ñëpp toog à 100%. mais nag nañu ñaan yàlla ba toll ci objectif yooyu objectif boobu nag lañ bëgg a atteindre ji ëllëg ci kàttan yàlla daal. suñu kàddu gi mujj mooy dañuy remercier particulièrement ki nga xamante ne mooy suñu général Mame Libasse di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér di suñu wéyjur di suñu sëriñ di suñu xarit di suñu soppe boole si
axlu bayti bi yëpp di leen ñaanal ki nga xamante ne moo ñu fiy dala muy Baye Ndiambe dañ koy ñaanal yàlla ndaxte taxawaayam rafet na teeru nañ ñu taxawu nañ ñu jàppale nañ ñu nag si fànn yu ne ndaxte ba ñuy ñëw bari woon na ay tolof waaye ci màggaay ak suñu borom ak njàmbaaram ak waa groupement central waa fédération ak dëkk yi nga xamante ne jàpp nañ ci yoon bi yëpp ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp mais di particulièrement nag di gërëm ka nga xamante ne mooy waa Ngaaxam waa dëkk bi ndaxte teeru nañ ñu teral ñu dëkk ak ñun nekk ak ñun ba bésub tay bii jërë ngeen jëf. Laye Makhtar, docteur Chérif Ousseynou Laye Thion, interne des hôpitaux, anesthésie réanimation. Depuis 2017, Laye assistance médicale mu ngi ñëw ci campagne médicale bi am fii ci Ngaaxam ci champ religieux yi pour gérer couverture médicale bi. dañuy def consultation générale boo xamante ne médecin généraliste ñoo koy gérer. On fait aussi une campagne de circoncision. Chaque année dañuy ñëw jongal fi daanaka benn vingtaine à trentaine d'enfants. Dañuy gérer aussi consultation dentaire dañu ànd ak dentiste pour ay extraction dentaire. Dañuy def aussi tout ce qui est consultation spécialisée en neurologie, en cardiologie aussi. Tey depuis bi ñu ñëwee ba tey déjà à côté il y a les urgences. On a eu beaucoup d'urgences, une dizaine d'urgences, à savoir surtout des crises d'asthme ak des patients yoo xamante ne dañ fay ñëw pour des crises épileptiques. On a eu aussi ça dans les urgences. Mais trouble respiratoire bi daal ak tàngaay bi moo fi gën a bëri ci urgence yi. Waaw cette année moom vraiment Laye assistance médicale dafa ñëw ak doole. Donc parce qu'on s'est déplacé avec des spécialistes ci lu musul am. On est venu avec un dentiste comme d'habitude. On est venu avec des spécialistes, un neurologue pour consultation urologique ak consultation médicale bi aussi générale bi. On est venu avec 10 médecins généralistes yu gérer consultation bi. Top. Donc depuis bi ñu fi ñëwee ba tey mën naa ne pour le bilan sur la consultation générale on a eu à consulter surtout des ulcères, des diabètes, HTA, surtout pour les sujets âgés yi. Concernant urgence yi moom comme ni ma ko waxee rek patient trouble respiratoire yi ñoo fi gën a bëri ak tàngaay bi. Là actuellement il est 18h, on est à presque une centaine de malades dans la consultation générale et plus de 10 personnes dans les urgences. Consultation dentaire bi je pense que gis na plus de 20 personnes. Donc à côté aussi on a une sage-femme qui est là, qui est disponible ci dëkk bi ñëpp ñu soxla consultation gynécologique bu ñëwee moom da koy gérer. Non sant yàlla moom par rapport ak yeneen année yi. Donc parce que bu ñuy ñëw on amène beaucoup de matériel et on amène nos produits. Donc je peux dire que machallah cette année à part un peu de retard dans le commencement tout ça va aller quoi lépp. Ah di sant yàlla rek di ñaan ñu yàgg koo féete di ñaan suñu borom. Yàgg ñoo may kattan yàgg ñoo may mën-mën pour ñu ñëw di teewee parce que maanaam mbégte lañ koy defee di ñëw Ngaaxam chaque année di servir si cette année am nañ quelques aides yoo xamante ne maanaam ci biir communauté bi la jóge à savoir docteur si je peux le citer il y a docteur Badou Gadiaga bu Malika qui est venu en aide pour quelques médicaments. Il y a eu docteur Malik Wade aussi pharmacien de Cambérène qui est venu en aide. Il y a aussi Khalil de Paix et Salut sur lui consulting. Donc je peux dire que ñoom ñoo ñu ñëw en aide. À part ça, Laye assistance médicale fonctionne avec ses propres moyens. Je peux dire que Laye assistance médicale, comme son nom l'indique, et que comme son but le dit, notre communauté, notre priorité, on est là ouvert à toute la communauté. Donc képp ku mënti am dimbal boo xam ne mën nga koo bëgg nga koo jàppale communauté bi ci wàllum santé, Laye assistance médicale est ouvert et aussi ouvert pour travailler avec tout le monde. Donc comme mot de la fin vraiment merci beaucoup ñu ngi sant yàlla bu baax di ñaanal suñu xalif Mouhamadou Lamine Lahi yàlla yàggal ko fi ñu yàgg koo teewee yàgg fee ñëw di gérer consultation.
ci diine jeefi la ñool mi ñàkke woo fii la Seydina faloo bay ci maamu rëy turoo ku ma soppal roowu laay saa maam li maamu laay danoo Seydina demal bilaay bayti maamur yaaka moom maamur ang ci diine jeefi la ñool mi ñàkke woo fii la Seydina faloo bay ci maamu rëy turoo ku ma soppal roowu laay saa maam li maamu laay danoo danoon ñëwoon ziar si xabru Baye Mamour ma ñëw fi nag ñaan samay soxla ñaanal soxla jaami ñaanal nag xalifatul muslimin Seydi Mouhamadou Al Amin Laay ibnu Babul Uloom ibnu Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wa salaam ak axlu bayti bi yëpp yàgg fi lool te ànd ak wér yàlla oyofal yan bi xalifatul muslimin ñu fekkee waat ko ay déwén yu bëri incha allah franchement j'ai aimé. Laay Massar mbokki Axlu Laay maa ngi leen nuyu di leen ziar man la Madiang Laay Fall dëkk Dakar bokk daayira Axlu Laay de Dakar di nabien macha allah ñu ngi leen nuyu di leen ziar. waaw macha allah nga xam bi moom préparation bi daanaka moo dàq ci bis bi préparation bi nit ñi fii paas yi fii macha allah loolu daal mooy gis nañu daal préparatif yi macha allah nit ñi dañ koy waaj ak kii bu baax daal. waaw comme ni ñu ko xamee rek jàngu nga xam buñ ko dëgmalee daanaka ñi nga xam ne duñu du dem daayira sax dañuy bëgg di bokk ci bis bi participer ci bis bi ñun Axlu Laay daayira Axlu Laay Dakar ñu ngi def pass bi 5000 francs daanaka dañuy yendu si fi la ñuy añee fi la ñuy reeree nekk ci ambiance su bis bi ba guddi gi ñu sol tenue yi dugg ci tànt bi daal waajal bis bi. waaw ambiance bi nga xam ne mooy ambiance bu nga xam avant la pendant et après yëpp parce que boo xoolee préparation yi daayira yi bu ñu ne nga xam jub si na rek ñëppay am envie dem ci jàng yi pendant bu ñëwee ci bis bi dugg beeg génn bi dem ziarante beeg yooyu yëpp dafa neex daal dafa neex te daayira yi dañuy namante ci wàll woowu moo tax bu ñëwee nga xam du ñu bëgg sax mu jeex wallaay xanaa di ñaan benn affaire rek mooy ñu changer placement bi nga xam ne moom la ñuy defee jàng yi parce que gis nañ ni jàng yi dafa màgg daayira yi aussi yokku nañ macha allah xajatuñu fi ñu koy defee nga jógee ba sa dëkk ñëw ba fii war a dugal 5 rangs wala 6 ñu la koy wàññiloo am ñuy dugg si biti rafetul daal ñu bàyyi xel ci loolu bu baax ñi nga xam ne ñoom ñoo gérer wàllum liggéey boobu noonu ñu gën a décentraliser mbir mi yóbbu ko feneen fi nga xam ne daayira yëpp dinañ mën a toog loolu la ñuy sàkkuwaat bu baax ci fédération des daayira Laayeen. waaw pour wàllum li nga xam ne moom moo jëm ci li nga xam ne mooy yoon bi nga xam ne moom la ñuy ñëw benn inconvénient lañ ci gis comme tey bu ñu ñëwee ba ci dugg si biir dëkk bi il faut ñu am ñoo xam ne ñoom ñooy indiqué nit ñi pour ñu jub ci dëkk parce que boo xoolee ren daayira yi nga xam ne dañoo réer ci yoon bi bari na trop ñuy gën a saakuwaat ci autorité yi ñu xool tracé ñu yoon bi daal de ce fait bu ñu jub si dootuñu am benn problème ci jaawale yoon ak nangam ak sangam à part ça moom wax dëgg fa yàlla gisuma ci beneen inconvénient xanaa di ñaan yàlla ñu gën a taxaw ci bis bi rek incha allah diine la ñu nekk ñu ci ay folklore wala du genre ñu bàyyi xel toujours ne bu ñu ñëwatee ay jàng fu ñu mën ni nekk ci àdduna nag ñu xam ne diine moo ñu yóbbu suñu ñëwee nañu tënk ci li nga xam ne moom mooy diine moo ñu fi indi kaf waxtaan foo ree neex na loolu mais suñu ñëwee ñu xam base li nga xam ne moom moo ñu indi ci place bi nga xam ne moom la ñu nekk di ko jaamu yàlla parce que bërëbu jaamukaay yàlla la nañu xoolaat bu baax a baax comportement yi muy ci mag ñi ak xale yi responsable yi aussi nañuy soññ seen i membre parce que ay xale lañ xamuñu dara il faut nga leen teg ci yoon di leen orienté mais bu ñu leen bàyyee nii rek mooy loolu daal du baax xanaa di ñaanal suñu xalifa Seydina Mouhamadul Amin ñu ngi koy ñaanal bu baax suñu xalifa yàlla yàggal ko fi may ko wér moom ak ay rakkamam ak i jarbaatam ak i doomam ak sët yeeg njabootu bàyyi lay jëpp ñu ngi leen ñaanal bu baax a baax yàlla defal leen gudd fan gu ànd ak wér te dolli leen sutura barki bàyyi lay woon maam Seydina Issa Rouhou Laye
waral bis bi tey damay wax ne Seydina Issa bu doon film la mooy acteur principal bu nu fàtte loolu mukk défi bi Seydina Limaamu jëkk a sànni àdduna ba mu wootee ci Seydina Issa la ci la ko defee ca Ndakaaru ca début woote ba kaay doomu dëkk bi nga ñee jóge fële jóge faa nanu dem parce que booba bu chaat yeeg saay-saay si nee nañu bàyyi laay ngay préparé jihaad jëm ci tubaab yi kaay yow doomu dëkk bi nga waaye nag kaay nga dem jubag tubaab bi waaye ñëlaw yëpp nañu dellu nanu nanga defe naa ni défi numéro 1 ci la yëkkatee Seydina Issa fekk Seydina Issa yëkkati ko la jiitu ñu koy yëkkati moo taxaw di woote ca kaw gaaye bañ mu yëkki ci kaw ah roxu naat ma di aw mooy matal bi daaw na loolu saa saxir wax yëkkatee ca kaw roxu naa kile ba jàll benn woote ba bu la neexee 1883 4 ba 1909 Seydina Issa toogaat fi 40 ans xool leen fukki at la nu wax muy défi bu nit wax ni kii mooy mottali lii may wax ci njaal benn loola defi dox ba 9 Seydina Issa toogaat 40 ans kon fa tabarakallahu dama ni bu doon acteur la mooy acteur principal nuyu fa tabarakallahu nag këri diine yi ndax nag defe naa ne bu ngeen demee ca xutba ba leetaru ngaa xam siiw na ca te këri diine yaaka moomoon mooy lan bennoo jullit ñi rek kese la ca bàyyi lay nammate yaakaar naa ni fii àdduna tollu jamono tollu ci tey jii bu gudd waxuma la Sénégal mais al alam al islami seen ñàkk juboo seen ñàkk ànd musiba mu rek la leen taalal kon mu ngi nuyu fa tabarakallahu di feddali suñu cant bu baax a baax ci kilifa yi diine yi ci réew mépp fépp fa tabaarakallaahu ndax ngaa xam gi seen jabar rek nekk ñi nga sëñ Omar waxee ñu bokk ak dëkk bi lu ñu yëkkati ñu yëkkate ndox ñun ñëpp loolu nag cosaan la fi kon ci ñoom la ñu jaar nuyu kilifa yi diine yëpp comme ni ma koy waxee at mu jot wax naa ko ci appel 100% ci këru diine kenn amu ko 100% Laayeen amul 100% Murit amul 100% Tijaan amul 100% Xaadir amul lu tax di nga am fii maam am fee nijaay am feelee am feelee loolu ak dig mbaax ci yàlla xéewal ci kaw xéewal la leer ci kaw leer rek
te tuddoo Maam Mamour Diarra maa la ko wax mooy borom dëkk bi moom itam Maam Mamour bu góor yàlla yi dee tiitaru di tiitaru moom sañ naa yëkki loxoom ne man de waay ki gën ci mbindeef yi moo ma signalé ne man lu ma ñaan yàlla def ko loo gis day am tegtal bàyyi laa yéen ka ne Mamour Maam Mamour de mu ne ko Mamour ñaanal Maam Mamour tiit ne ko sangu àdduna ak àllaaxira jël loxo ba taf ci gémmiñ ne ko sangu àdduna ak àllaaxira yow la ñu yaakaar bàyyi laa ni ko Mamour ma borom nee na baa ñaanee mu am den idda mu ne ko boo ñaanee mu am Maam Mamour nul taaf mu ne ko ma borom nangu kii mooy borom dëkk bi xam nga lii lu muy tekki ci Maam Mamour mooy day wane ni Maam Mamour jege na yàlla Maam Mamour jege na yàlla kon ñëw fi am na solo dëgg la te yàlla nag ci ay tànneefam dafa am ay jagle yu mu leen jox ñii mu feeñal leen ñii mu nëbb leen Maam Mamour nag na mu toll yow nga xëyam nañ koy xam li mu feeñal fii dafa mel ni kook rek ci géej ñu ciy jariñu bala ñu koy xam ñu dem yowmal xiyaam ba mu jàkkaarloog bàyyi ci la ñuy xam kuy Maam Mamour ba tey Maam Mamour mu ngi tiitaroo ne fii ci nga xam ne héberge na fi Seydina Issa Rouhou Laye héberge yombul héberge na fi Seydina Issa Rouhou Laye te xoolal pour nga xam ne Baye Laye programme bi da ko xam daf ko maîtriser Baye Laye làmbatul ndax Maam Mamour ba mu àndee Thierno Mbaye Sylla ba dem ca Baye Laye jël wirdo xoolal Baye Laye daka ne jàkk ne que Mamour ñëw na mu ne ko agsi naa mu ne ko dellul Mamour ndax bu njool ma di ñëw nga yëf ko kon xamoon na li xew moo tax ba mu ñuy gàddu bugg li Maam Mamour dañal fasam wax dem jëli Seydina Issa andi ba pare nag ñuy nëbbatu rek Mamour di jiite rek yëf yaa ngay dox de film baa ngay dem de déglu bul way de ma nga naan fii la njool ma jànqe woon fii la Seydina falo béyti Mamour rey turam nan ziyaare diine maa ngi bëgg a wax de dama ne fii la njool ma jànqe woon déglul jànqe dafa ne fii la njool ma jànqe woon fii la Seydina falo béyti Mamour rey turam nan ziyaare diine waaye mu am lu rëy lu fi am loo xam ne ku yàlla mayul doo ko gis ku yàlla mayul mën ngaa bàggante ci dëkk bi te doo ko gis mu ne fii la alfu am laa ko ñëw di leen ziyaar loolu doy na leen garaat dos fi leen ci diine moo dëkk boo xam ne junni malaaka dañuy bàggante di dem ko ñëw fii Mamadou Laye Samb déglul ma ñëw ne leen que ma ñëw fi la alfu am la ku ñëw di leen ziar loolu doy na leen garaat waaye ba ci yàgg mu ne fii la alquran di soow naan Issa reyeesu ko béyti Mamour laa ko ay jalaat si diina fii la waaye li ci gën a yëm mu ne fii la Seydina Falo fii la Seydina Mate fii la Seydina ay mayam ci diina analyser leen wax bi
yéen xanaa faru leen ak man wax déglu leen wax bi dafa ni fii la Seydina faloo fii la Seydina mate fii la Seydina foo dégg baaku falu dañuy daje ne la yow Seydina yanoo ay mayam si diine